Assalamu alaikum sama gay nuy nalé mang len di ziar ci aljuma bi di nan aljuma mubarak tay mom dama ñew rek dooral len mafé tay mom mafé rek lañuy def tay togg sama mafé yap baangi ni xamna yap mak yap xar ménager ko ci ay chalgen ak yoy wal ci am ak côtelette ak mbax mbax bi laas mom aw mako mais amna mbax bi ma tek nonu a côté tamate bek legume yek yep ngi ni tay mom mafé rek la len di may tay so ñu waat ak yeen legi rek ñu tambalé waaw kay def na ki bi tamate bi ak laurier rek la defa bu santo mafé mom jarul muy bari dowli ñay sax sama ya bi santo la ni hé nga am dang koy ñu nit rek ñi da fa yaq bi ak ci yépp ma ngi tangal ndox bi feulé ar ma bayyi ni tuti do ngay ñew ñu nit ah okay nak ñu lug na mu ngi ni ar ma tecc mo buntu bi ekko buntu bi bi mo rima légui ñu lug na nak tek bayyi ko ni nak muy bax sama gerte bi ma fa rek lay do non da mo min ni ni ci ga day baye ni la nehe nang ko xoyal ko ci ndox mais bi mom da gawa tas noqas baay ni soble la defagum ak oignon vert ni ak kiwi mom lay ñew def ak soble mali bi netatu baay ni netatu sumla ak tuti crevette wow ma ko ci boole nak xam nga rek bu sénégalaise bi la koy def mama ndam ci tay affaire yena ma gëna xam xam ngeen rek ar mo ñew legi def ci tamate bi yépp exact ba ko ñu yappi ar nak mo ko ma sé tumbal nak yu sew yi sama nokkas bi wala len doon wona ngi ni ci soble mali bi laaj def laaj netatu bi poivre ak yi poudre laurier bi ma fi amone soble oignon vert mo nek ni mom lay ñew no xos ak tomate bi tomate ñam yepp bu ko defé ma sorti ci biir légui nak ma def sama légui def patas carotte moko daggati ni ak jaxatu ay na gas bi nak muy bax nank dama ñew sort sama mosos mosos bi ma leen wax ni
légui damay défar tam touti fogno tek ko de côté pour ko bëgg rek fogno bi li rek la ci def kanji bi ni dama ko def pré-cuit dama ko baxal touti touti fogno rek def ñankatang ñankatang bi tek nako fele ci friseur bi légui muy ni dama koy baye muy bax bank rek ñeu def sama vinaigre wala ma def citron ma ci neex rek def touti xam nga mom affaire yi mom il faut nga def ko rek boole ci affaire yi a la sénégalaise rek la koy defé muy mom muy ni bayyi non nak muy bax bank ay na gaz bi nak muy bax bank dama ñeu sorti sama sauce légui damay défar tam touti fogno tek ko de côté pour ko bëgg rek fogno bi li rek la ci def kanji bi ni dama ko def pré-cuit dama ko baxal touti touti fogno rek def ñankatang ñankatang bi tek nako fele ci friseur bi légui muy ni dama koy baye muy bax bank rek ñeu def sama vinaigre wala ma def citron ma ci neex rek def touti xam nga mom affaire yi mom il faut nga def ko rek boole ci affaire yi a la sénégalaise rek la koy defé muy mom muy ni bayyi non nak muy bax bank yaay gis ni sama mafé yi nak muy mom rek la ko baye gis nga diw bi yépp génn na ni mafé nag man bëgg ma mafé bu danga dang bëgg ma xawa nelaw tuuti mu ngi ni pare na léegi dama koy baye muy tokki tokki légi mo ngok dem na ar ma def ki poulet fumé bi la ci ni nak andi ko ci nak mo safal ko ci may ni rek ma bayé ko mu bax ci karam jaxata yeek yoy gëna ñor ma def touti ndoxu limon kom bi baax na ni def ci limon touti gaani mafé rek tay la len may tay ci ba muy mom mafé gi tay mom bi mafé la len may ni ma defar sama fogno tek ci côté bi def ñank tak ci côté bi ok di len nan nak na res ak yam mo ngoy may sama abou yepp ak sama sister yoy nek mali salimato djouf ma yop ak xalé yi ñepp ay mom fi rek la fa le tay dama delu man fuñu ak soso ko fem tek ñaan ka ba ci ko def